maa ngi lay dox ñaan boo xam ne njariñ boo xam ne boo ko jëfandikoo suñu borom dana ubbi sa wërsëg. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm wasalaam. léegi li nga xam ne dafay yokk wërsëg dafay ubbi wërsëg parce que wërsëg wu tëju bëri na ay causes yu koy waral. am na ñoo xam ne cat mooy tax seen wërsëg tëju am na ñoo xam ne bàkkaar yu bëri mooy tax seen wërsëg tëju am na ñoo xam ne liggéey bu ñu def ci seen yaram te tëjagul mooy tax seen wërsëg tëju. léegi nag bépp sabab boo xam ne am na yeneen sabab yu sew sewaan yu mel ne defeenu nii di nelaw aram lan mooy defeenu di nelaw mooy nga tëdde nii ne bopp di nelaw loolu dafay wàññi wërsëg. loolu dafay wàññi wërsëg wala lu mel ne jaar ci ay xotti gerte wala yeneen yu ni mel loola sëriñ Souhaïbou Mbacké ci Xorotul Xayni lim na ci lu bëri lool ci yi nga xam ne dafay wàññi wërsëg maanaam dafay tëj wërsëg. léegi nag bépp bu mën di doon ci yii maa ngi lay dox ñaan boo xam ne njariñ boo xam ne boo ko jëfandikoo suñu borom dana ubbi sa wërsëg. bokk na ca mbokk mi ngay faral di sikkar maanaam wirda 92 fatiha ci bis bu yàlla sàkk 92 fatiha muy juróom-ñeent fukki fatiha ak ñaar nga di ko wirda ci bis bu yàlla sàkk 92 fatiha 92 fatiha nag mbokk yi bëriwul. fatiha mi nga tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina amin lii mooy fatiha. léegi nag loolu ngay wirda 92 fois bis bu yàlla sàkk. diirub bés yi nga xam ne yaa ngi wirda fatiha itam 92 yi na ngay faral di saraxe weccat ñaar dërëm ñetti dërëm juróomi dërëm juróom-ñaar juróom-ñett ba juróom-ñeenti dërëm loo ci mën a saraxe rek baax na. léegi ngay faral kon di saraxe weccat wu sew. léegi nag bu ko defee lépp loo am ci xaalis mu som bi mën a toll danga ciy jàng fatiha ak isaa jaa boo jàngee benn fatiha jàng benn isaa jaa nga tofli ko ci sa xaalis bi nga yor waxtu wi nga ko def balaa dellu si waat ci suba sa bu soobee suñu borom xaalis booba dana yokk bu baax. bi ma ko joxee ci RFM ci koor gi joxewaat ko ay yoon bëri na mbokk yoo xam ne war nañ ma téléphone am na mbokk yoo xam ne woote nañu téléphone ba yónnee seen addiya ma ne leen lu tax ñu ne ma parce que la nga joxe woon dañ koo def te gis nañ ci njariñ loolu mooy suñu weexal ma ne leen leew na leen doom même bu ngeen joxewul dara it leew na leen doom te laajuñ ci kenn dara itam nag mbokk yi. léegi nag kon lépp loo am ci xaalis lu som bi mën a toll waxuma li nga am ci sa xaalis lépp waaye lépp loo yor ci sa loxo wala som boo xam ne mën nga koo dajale jàng ci benn fatiha ak benn isaa jaa nga tofli ko ci. lii ma leen di wax essayé leen ngeen xool fatiha jàng naa ko léegi moo dem ba ca wala daalina amin isaa jaa nag mi ngi tàmbale ci isaa jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban loolu mooy isaa jaa. léegi bu ko defee da ngay jàng benn fatiha ak benn isaa jaa nga tofli ko ci sa xaalis bi nga yor bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala sa xaalis moom dana yokk bu baax a baax a baax a baax te waxtu wi nga ko defee balaa dellu siwaat bu soobee suñu borom koom-koom mi dana yokk kon loolu it bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo.